السلام عليكم أيها الأحباب جميعا. إننا اليوم شهدنا أمرا عجيبا في هذا الاجتماع الذي تضامن مع المغرب ما أصاب المغرب من هذه الزلازل، وكثير من المغاربة لقوا ربهم، فنحن في أزمة عميقة. ولهذا نشكركم ونتضامن معكم، ونعلم أن غينيا بيساو وغينيا كوناكري وغامبيا ومالي والسنغال وموريتانيا والمغرب هو شعب واحد. هذا الشعوب الذي تمثل الإسلام حقا، وهذه الشعوب التي هي الذي تدافع عن الدين وعن الإسلام وعن الاستقرار السياسي في جميع البلدان. نشكركم مرة أخرى ونشكر الحاضرين جميعا، جزاكم الله خيرا على هذه الوقفة التضامنية الذي تضامنتم مع المغرب في أزمته وفي هذا المصاب الجلال الذي جاء من الله تبارك وتعالى. فالمغرب دائما يحب السنغال ويحب غينيا كوناكري ويحب غينيا بيساو وغامبيا وموريتانيا ومالي وبوركينا. نحن ليس غرباء هنا ولا ضيوف، نحن في وطننا الثاني. ندعو الله تبارك وتعالى أن يحفظ السنغال ويحفظ غينيا كوناكري ويحفظ غينيا بيساو ويحفظ غامبيا، ويجعلها بلدنا بلد الدين ورحة المحتاج والمسكين، واجعل لها ما بين البلاد صولة وحرمة ومنعة ودولة، واجعل من السر المصون عزها، واجعل من السر الجميل حرزها، واجعل بصاد وبقاف وبنون ألف حجاب من ورائها يكون. اللهم احفظ السنغال من الفتن ما ظهر منها وما بطن، اللهم انزل فيها السلم والسلام والأمن والأمان، واجعلها البلد الآمن يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وكذلك غينيا بيساو وغينيا كوناكري ومالي وغامبيا والنيجر، اللهم احفظ هذه البلدان وهذه الشعوب بجاه جدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره يوم دار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نشكركم مرة أخرى. خاتم النبيين وإمام المرسلين. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu surafa yi nga xam ne ñoo fi nekk, di nuyu suñu gan bu tedd al Ousseyni Bari bi nga xam ne moo jóge Guinée ñëw gane suñu fii ci Sénégal al Séni Bari. di nuyu kilifa yeneen yi ñu fi fekk yëpp nag, kenn ku nekk ci turam ak ci darajaam bi mu fi ñëwee. waaye ñu ngi nuyu itam communauté guinéenne yépp, bàyyiwuñu kenn. damay gàttal rekk wax ne tey maa ngi fi ñëw teewal fi ñaar, waaye teewal fi benn. ñëw naa fi teewal fi imam ratib bu Ndakaaru di imam Alioune Moussa Samba. ñëw naa fi teewal grand serigne de Dakar El Hadj Abdoulaye Makhtar Diop. waaye ñoom ñaar yépp soo leen boolee dañuy fekk ci communauté lébu, kon mën naa wax ne rek dama ñëw représenter communauté lébu. Serigne Mbacké Ndiaye dafa am lu mu leen woo, walla monsieur le ministre, ci ngeen taxaw ngir seen place ci Ndakaaru ngeen am ko. waaye foog naa communauté lébu bi mu accepté jël leen def leen 13e penc, loolu lenn rek la firi. dafa mel ni benn borom kër bu am fukki doom ak ñaar mu jël benn guinéen ne ko yaay sama fukkeelu doom ak ñett. kon ngeen xam ne communauté lébu moom
uuf na leen yéen guinéen yépp ak fu ngeen mën a bokk. li ciy firnde mooy bi nga xamee ne communauté Guinée soxla na fu mu defee laylatul qadri yàlla def na mu jaare ci man ak suma mbokk Abdourahmane Diallo Palaga bi ñu demee ma ne ko incha allahu taala dinaa fexe grande mosquée de Dakar ñu teg ko ci seen loxo ma dem waxtaan ci ak imam ratib ne ma li nga wax loolu la ñuy def kon communauté guinéenne ci ñun la ñu bokk ci jumaa ji la ñu bokk kon fekk ñoom ñu ngi soxla grande mosquée de Dakar ci laylatul qadri ñun duñu ko jox keneen. pour dëggal loolu am na benn imam ci jumaa ja la nekk ci imam yi jiite àjjuma la bokk dafa soxla grande mosquée pour organiser laylatul qadri bi mu ñëwee wax ko imam ratib ne ko jox naa Guinée yi sama kaddu dootuma ko delloosi tant que ñoom ñu ngi ko soxla kon Guinée moom jumaa ji ci laylatul qadr. alors ma bëggoon seede Thierno Alseni Bari ak ñi mu àndal yépp jóge Guinée ma wax leen ne communauté guinéenne ak communauté lébu ñu ngi àndandoo di liggéey bu rafet saa soo xamee ne action sociale bu grande mosquée de Dakar wala communauté lébu war a def communauté guinéenne mu ngi taxaw ci wetam ñu àndandoo def ko communauté guinéenne itam lépp lu muy organiser grande mosquée de Dakar communauté lébu dina ñëw taxaw ci wetam tey jii délégation bu rëy la ñu defoon imam ratib ci boppam moo bëggoon a ñëwal boppam waaye yàlla dafa def tey ñu am ñeenti xew-xew yoo xam ne il faut kenn dem fenn mu ne ma comme nag yow yaay sama bunt ci communauté guinéenne kon naa la bàyyi yow nga dem man ma dem Thiès actuellement nii imam normalement ma nga Thiès ci benn sëy bu mu war a takk foofu looloo tax ñëwul ànd ak ñun waaye mu ngi leen di nuyu bu baax a baax insha allahu taala ñu leen di woo ci booloo ak ci bennom wax nañ ko fii léegi ñi wax ñëpp wax nañ ko dafa am loo xam ne lii soo ko bëggee ut il faut nga nekk benn bi mooy lan wax naa leen ko ci benn xew-xew boo xam ne Thierno Boubacar Mata Kaaw moo ko doon organiser doon tudd doomam dama leen wax ma ni communauté lébu fukki pénc la ak ñaar soo nekkee fukki pénc ak ñaar yow nga jóge Guinée bëgg lébu yi def la fukkeelu pénc ak ñett yow war nga fexe sa ñeenti région yi naturelles yooyu ñu nekk benn ngeen fekk ci communauté lébu ngeen nekk benn pénc ñu doog ko àndandoo nekk fukki pénc ak ñett sama mbokk docteur Ousmane Diallo wax na léegi moom yàlla def na ñoo bokkoon classe fële ci lycée Blaise Diagne docteur Ousmane Diallo wax na ba tudd Thierno Souleymane Baal ñun lébu dañ ko honoré ci naka boo demee tey grande mosquée de Dakar ci biir institut islamique di nga fa fekk benn tableau bu mag boo xam ne en pierre la ça pèse des tonnes ñu jël ko bind ci loolu nga xam ne règle yooyu Souleymane Baal jëloon ne moom la ñuy doxee réew ñu bind ko ci boo demee diggu institut islamique di nga fa fekk loolu ñu njukkale ko communauté guinéenne njukkale ko Thierno Souleymane Baal bu may mujjeel damay mujjee ci suñu mbokku Maghrib nga xam ne Maroc ak Sénégal seen diggante yàgg na yàgg boo xam ne xóot na xóot boo xam ne bi kenn mënu ko misaal te ñoom dañu am benn séisme zalzala boo xam ne moo wàcc seen kaw ba démb am na lu ëpp 200 nit lu ko ëpp yoo xam ne génn nañu àdduna te ñu ngi ragal sax mu am ñeneen parce que am na ay blessé yu grave moo tax sànq bi ñuy ñaan moom Chérif Idriss Tijani moom dafa bëggoon a ñaan que loolu ñu gën ko màndargaal suñ ko mënee may ñun ñëpp ñu àndandoo jóg taxaw waxuñu minute de silence mais ñu taxaw jàng fatiha jàng salaatal fatihi jàng ñetti lixlaas tëj ko salaatul fatihi ñun ñëpp ñu àndandoo ko ñu ñaanal ñooñu nga xam ne ñoom ñoo génn àdduna ci Maroc ñu ñaanal leen yàlla tàbbal leen aljana te yàlla dimbali leen ba loola incha allahu taala ñu saafara ko kon ci ndigalu gaañi maa ngi ñaan ñëpp ñu jóg xaw ma ndax ñoom dégg nañ li ma wax wala déet
voilà تضامنا مع الشعب المغربي نطلب من الجميع أن يقفوا ويقرأوا قراءة دعوة لأهل المغرب ومغفرة لجميع المستشهدين يعني. فاتحة صلاة الفاتحة نيتي إخلاص صلاة الفاتحة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان وشهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم بمحض فضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر للمؤمنين الذين استشهدوا في المغرب برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم بارك على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. بسم الله كده من تدو الحاج الزيني باري يكانكو دélégation makko be o ardi be min beltima yidema min beltima e ardema do e Sénégal min wima bismillah e leydi ma Sénégal ko leydi ma ko leydi mon ko leydi guinénaɓe sabu no wiyeteni hanki ko enen tan gonduno enen fof mboɗo heewi somi yi neɗɗo o wiyami komi pullo Fuuta wiyamo pullo fof ko pullo Fuuta sabu so wona Fuuta Jalon ko Fuuta Tooro enen fof kel fulɓe enen fof jiiɗi te hanki ko Sénégambi wonno manam wiyete l'empire du Mali ne renndiri Afrique de l'Ouest fof gila Ghana ha Mauritanie ne rewi Guinée ne rewi Sénégal ne rewi Burkina ne woni gotum tubakoɓe ngari ɓe jii jawdi mo joguiɗen ɓe jii fayida men e fulla men ɓe jii neɗɗagal men ɓe jii doole men ɓe mbiya ɓe jooɗo e keeceje men kono eɗen nande e waliyaɓe mawɓe ɓurɓe heewde ko Guinée gonno Fuuta Jalon sabu taman Cheikh Oumar Al Foutiyou nde ɗanni duuɓi nogas e tati omo jiino gondal omo jiino peeje o ari ko laggine o adi yaade ko dinguira e ko gonga de nde o wi tubakoɓe ne para ɓe jooɗo e keeceje men o wi ko ɗum ɗo de ko gueɗel tan safrata ɗum mbasen jeeyede refuser la domination. Il nous faut créer un grand empire qui va du fleuve Sénégal au fleuve Niger sous l'empire de l'islam. C'est pourquoi même vaincus, grâce à leur supériorité militaire, nous ne sommes jamais rendus. Pour le Jabani Jodade, Feder Bahalidum, oui Afrique, Somitamani du Mejungam, Koful Bataidum, Sabuko Jambarebe, Sai Guineta Kobe Jambarebe, Sai Sénégal Kobe Jambarebe, Sai Sokoto Kobe Jambarebe, Sai Bornu Kobe Jambarebe. Donc enen ɓe peccinen kono noon ha joni eɗen ndenti sabu ɗum ɗo holli eɗen ndendi helli ɓe jiɗino feccuɗen kono en jaɓani feccade eɗen ndenti eɗen gonine ko goto haalama ɗo ministre haali o wi États-Unis d'Amérique holko waɗi hokki ɗum doole woni wonde ƴettude ɗumɗoji 50 waɗi ɗum état goto Union européenne eɓe goni neɗɗo goto ɗum noon enen no gonen neɗɗo goto liggoɗen Afrique jaaren yeeso on jarama ñu ngi àndandoo ànd ak imam Mbaye Niang ànd ak le président Mamadou Lamine Diallo du ma ko fàtte parce que c'est mon oncle, ma maman est une Diallo
donc ñu àndandoo ñun ñëpp ñu teeru suñu gan yi nga xam ni ñoo fi ñëw tey jógee région de Guinée, je dis bien région de Guinée, ñëw région du Sénégal. Je dis région de Guinée parce que c'est ma conviction depuis le bas âge mooy Afrique benn réew la tubaab yi ñoo ñëw def Guinée, Mali, Mauritanie, ainsi de suite, ce qui ne signifie absolument rien du tout. Mais loolu ñun en tant que population d'abord ñoo war a ànd xeex pour ñu xam ne ñun benn lañu. Ma mère est venue du Fouta Djallon, mon père est venu du Djolof, moi je suis né à Khombol, mon père, sa grand-mère ou sa mère est sérère. Qu'est-ce que je suis? Je suis africain, c'est tout. Donc il faudrait que yéen ñi ñuy tuddee des Sénégalais d'origine guinéenne ou bien des Guinéens yu ñëw au Sénégal ngeen accepter jël seen place comme il se doit dans la société sénégalaise. Quel que soit, le président Mohamed Lamine Diallo l'a dit tout à l'heure, avec le président Mbaye Niang, ils se sont battus à l'Assemblée nationale pour loolu. Comme lui, je suis candidat à la présidence de la République du Sénégal. Et dans les 20 mesures yi ma annoncé envoyé naa ko au président Barry, bokk na ci effectivement 2 mesures qui me paraissent très importantes. Benn bi mooy comme le docteur Diallo l'a dit tout à l'heure, le président Mohamed Lamine l'a rappelé, naka lañ mën a comprendre quelqu'un boo nga xam ni maamaatam il est né au Sénégal moom mu juddu Sénégal, il n'a pas la nationalité sénégalaise. Je pense que c'est le président Mamadou Saliou ou quelqu'un d'autre moo ma wan carte membre parti UPS de 1968 boo nga xam ne papaam dafa nekkoon membre UPS 1968 jusqu'en 2023 qui est plus sénégalais que celui-là. Donc c'est un combat qu'il faut mener. L'autre combat, et je termine par ça pour ne pas monopoliser la parole, il faut que nous àndandoo, les jeunes surtout, les femmes, tout le monde, les sociétés civiles, les partis politiques, xeex pour arriver à un gouvernement sous-régional. C'est la Guinée, c'est la Guinée-Bissau, c'est la Gambie, c'est le Sénégal, c'est le Mali et la Mauritanie. Aujourd'hui, les États-Unis, pourquoi mu am doole? Dañu boole plus de 50 États def ko benn. Européens yi ñu ngi booloo malgré que ñu ngi am Union européenne, mais ñu ngi continuer di gën a yaatal seen réew. Alors que nous chez nous ku nekk da nga bëgg a doon président, ku nekk bëgg a doon premier ministre, ku nekk am sa palais, ku nekk sa ruq ngay doxal bàyyi keneen ki. Tant que ñu ngi continuer di doxee noonu, l'Afrique ne se développera jamais. Or su ñu jëlee les ressources que nous avons dans nos différents pays, muy pétrole, muy gaz, muy or, muy diamant, muy bauxite, muy manganèse, muy ndox, muy les ressources forestières, tout ce que nous avons dans cette sous-région bu ñu ko dajalee dara ñu am dëkk yoo nga xam ñooy gën a développer partout dans le monde. C'est un combat qu'il faut mener, mais dañu wax ni ndimbal la ja fekk loxol borom. Dugg leen dans les associations, dans les ASC, dans les syndicats, dans les partis politiques, dans les daïra, que vous soyez présents partout, parce que kenn ëppale wu leen dara ci Sénégal pour que bu ngeen demee dans vos coins ngeen toog à l'écart bàyyi ñeneen di décider à votre place. Il faut le refuser. Vous êtes aussi sénégalais que les Diop, les Fall et les Ndiaye. Assumez vos responsabilités. ëllëg gi si biir lépp ngeen bëgg rek ngeen mën ko am. Maa ngi leen di gërëm. kilifa yi fi teew yëpp. heɗoɗen ceerno en ñu tatagal suñu gan yi jógee Guinée El Hadj Seyni Diallo Barry ak délégation bi yëpp ñu ngi leen dalal fii ci Ndakaaru ci Sénégal ñu ngi nuyu imam ñu ngi nuyu bu baax ñu ngi nuyu ambassadeur du Maroc di leen massawu lu xew foofu ci Maroc ndax tremblement de terre métti na lool. ñu ngi leen di masawu di leen jàll tamit ñëpp ñu ci seen bakkan rek kilifa yi fi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di wax rek ne kontaan nañu lool ci communauté Lébu mu nangu 13e penc di fulbe fii ci Dakar bi loolu lu mag la lu rëy la te tamit exemple la naka nañu war a dundee fii ci Sénégal ak ci Afrique de l'Ouest yëpp loolu laa bëggoon rafetlu rek di wax rek ne ñu ñaan yàlla suñu président bi mu dimbale ñu
liggéey boobu mën a continuer law foofu ci Guinée parce que Guinée tamit am na ay problème yoo xam ne ñun ñu koy naxaru foofu ci Guinée lu mel ni 28 septembre bu fa passé woon bu fa xewoon loolu kenn mën na nekk jullit wala nekk africain wala nekk sénégalais mën koo nangu yooyu nag war nañ ci jublu liggéey ci mu bañ amati fii ci Guinée ak ci fii Sénégal di wax rek ne docteur Ousmane Diallo wax na ko c'est pas normal que mu am fii sénégalais yoo xam ne ni ñuy juddu màgg fii ne leen ñu leen jox papier Sénégal dama ne teguñu ko fenn amul benn droit ak benn légalité boo xam ne mën nañu wax ne loolu mën na law fii ci Sénégal kon nag war nañu jublu ñu saafara loolu maa ngi nuyu di ziar imam Mbaye Niang ndax ba mu nekkee assemblée nationale maa ngi moom waxtaan nañ ci def nañ ci ay jéego mais am nañ ci ay blocage kon nag loolu war nañ koo saafara en tout cas su ma nekkee président 2024 dinaa ko réglé. Asalaamaaleykum. haray on ari kamo o wi kamo o ari kamo haray vraiment o weltanama fota yo salmina kadi makkobaɓe wonɓe ɗo ɓe fof haray on jarama ɗo Sénégal en tout cas président de la république a woni ɗo président Macky Sall en tout cas o meeɗa tampinde goto anni e makko kadi wona tampintol kadi goto par ce que si darama gonga ko enen on hay sikoɗa ko donc haray ko yo andu enen fulɓe ɗo hiɗon ɗo e jaam e salam haray ko tortoɗen Allah yo Allah ɓeydu jaam on ɗo yo Allah kadi waɗu sukaɓe ɓen kadi ɓe wattana hakkil message manteɗo on haray sukaɓe ɓe watta hakkil ara ɓe ronka natude e piiji e haaju maɓɓe ala haray mo ɓe jokku golle makko waɗa no hanniri par ce que enen fulɓe hay goto andira e problème donc kala wiɗo koye waɗirno inno haray koye tooñe donc haray ko wakkilagol jokka golle ɗe ko diina anda ɗe diina l'islam donc haray président de la république au nom du président de la république mi ardini ɗo haray ko weltanigol on haray kadi mo andi communauté on kadi ko woni ɗo ko haray si on andu eɗon wonde nafoore ka leydi ɗo hara kadi en hutaki hoore men eɗen ɗuuɗi eɗen mari doole eɗen wonde e jaam haray ko wakkilagol ɓeyda wakkilare kadi haray ko wattangol hakkille kala ko tawata ko leydi ɗo ko bonata e leydi woni kamen ɗo woni kamen to wata e naato e mum en jokku haaju men wakkilo ɗe par ce que sa ari e leydi a woni toon sugu amen fof maɓe amen ko arnoɓe leydi jibinaɓa ɗo jangguiɗo heeɓi gandal hande haray enen fof ko men sénégalais mais mo ɓe yo jokku ko jokkata ko hara natali ko woni ko piiji watteɗi woɗi hay ko ɗum ɗo woni message o anda président de la république haray no wondi ɓe e 100% haray ɗo o waɗɗa ɗo de responsable buyno ɗo no andi par exemple le ministre Serigne Mbacké Thiam Serigne Mbacké Ndiaye mo ɗo ko ancien ministre ko ministre de la république o mo andi ko communauté pulaar o chaque fois si organisation waɗi mi yeymo moɗen haray ko fotaɗo jarnede ko fotaɗo weltanede donc oɗo honorable député Mamadou Lamine Diallo kadi tout le temps min fotta e haajuji haray moɗo ɓeɗo fof ko yimɓe ɓe anda hoorema ko fotaɓe weltanede weltaneɗe kadi communauté lebu par ce que communauté lebu ɓe ƴetti en ɓe waɗi en 13e penc woni ɓe ƴetti en ɓe watti e men te comme le président no yiri ɗo woni 8e édition laylatul hadre no waɗe walla mawlud no waɗe ka juma grande mosquée de Dakar haray ko imam ratib o jooɗi ɗo haray ko weltanogol ɓe ɓe anda diina l'islam enen fof koye diina mo jokkuɗo mawɓe men ɓe enen fuɗɗo fuuta en andiraka komo waɗɗa sa yeehi kamen enen fof ko innete waliwaɓe no heewi ka leydi ɗo ko noon enen kadi mawɓe men ɓe woni waliwu donc haray gandal ko en taw donc haray koye wakkilo ɓeyden wakkilare ɓeydan wonde hunde wotere wallen ɗo no wonde ɗo waɗen kadi feere ka men to kadi no moƴƴata haray vraiment ko ɗum ɗo woni message Dakar ko ardi noon délégation on ko kañum président El Hadj Alseyni Bari no yikki e maɓɓe ɗon takko maɓɓe conseil personnel maɓɓe on El Hadj Ibrahima Dabola Diallo
ino hikki e maɓɓe ɗon ka bureau vice président maɓɓe chargé des antennes extérieures Elhaj Amadouri Diallo. ino hikki e maɓɓe ɗon conseiller ka coordination président ressortissant Télémélé Elhaj Souleymane Ba. no hikki e maɓɓe ɗon sonna président on Hadja Mariama Siré Ba. no hikki e maɓɓe ɗon meɗe wondi e membre ɓe ka coordination Hadja Aminata Baldi. min o ƴettuɗo yewtere ko Ba Mahamad Julde chef protocole président on. hara noon meɗe wondi ga e buyi ɓe men tawi ga ɓe men ardayno ɓeɗo fof ko jeeyaɓe ka coordination kala mo yewta ka ɗo inde mum o yafoto lagine no weli fuuta no foti si fotti feppi arti ka tawiji moƴƴi hara wana ayri serti lanci janfodiri wardi aadaji e tawiji mawɓe fuuta ko keyeji kelɗuɗi jogiteteɗi ɗi nafooreji heewuɗi siwana seeɗaji wurtirteɗi e dow neediji en artoyay e ɗi fof majji. Peuple de Guinée, Basse-Guinée, Haute-Guinée, Guinée forestière et moyenne Guinée, il est temps que de part et d'autre, l'on se rapproche afin qu'ensemble l'on s'accroche pour qu'ensemble l'on décroche. Puisqu'il n'est pas souhaitable que l'on raccroche, car sachez que la fin est proche. Labe ɓe maaki ndar fuuta e kawle ko ɗon tawata wano fuuta ala e labeede laral ma tello ka towti haa daroɗa ornaɗom darɗe ɗe jom yiɓugol a yi'ay ɗon piiji labaaɗi yi'a ŋari ayɗe e pelle ɗe jom tabital ko onon yo musidɓe yiɓɓe ndi e leydi me'en ndi alaasugo muɗum e labeede laral yiɗugol ndi leydi ko wallitagol kala tampuɗo ballal jom nafugol yiɗugol ndi leydi ko huude kuuɗe ɗe andi nafay kala jom hoɗugol yiɗugol ndi leydi ko findingol ɗaaniɓe ɓe serta e ngol ɗoyngol yiɗugol ndi leydi ko findingol ɗaaniɓe ɓe serta e ngol ɗoyngol yiɗugol ndi leydi ko wallitagol ɓe ɓiɓɓe heɓaɓe e mayri ka fi gandal on jarama